Cheikh Mouhamadoul Fadilou def li nu màggal Serigne Fallilou Cheikh Ahmadoul Khadim may baayam soxna aw bu yaayam dégg soxna maam sa ay dara Serigne Fallilou Serigne Fallilou Alhaji Mouhamadoul Fadilou Serigne Fallilou Serigne Bambay baay o bu so ma bi ay sërif la Allah usul fadil hasim jox nga ne def le fadil mooy fal hanim ramadan kharbi Serigne Fallilou mooy doomi Samson wa xamar Serigne Fallilou mooy doomi Samson wa xamar Mbàkke bu soobe ko jar Serigne Fallilou mi moo namp yaari meen mooy Bamba tey ci xarnu bi sidit yi baayam lay rayaat lero josaan ja tey rayaat lay jaadi xayru musinaat moo doon mbooti xarnu bi Serigne Fallilou mooy noobalu lislaam fi nun mboolem sëriñ moo ci gën doonay Useynu wal Hasan may xaadamam ci xarnu bi Serigne Fallilou ma wax la lëf ci ay jikkoom lewet wayaf ànd ak sagoom te niru na baay ba mat na doom ëmb na ker sa xarnu bi Serigne Fallilou Serigne Fallilou Serigne Fallilou dem na ba makam jullikaay aj na siyaare ngeen ji baay te andiwul alal di nu jaay nawleem amul ci xarnu bi alifay baayam ay wayam moo doon du si xam-xamam naan ci géeju xikam romba doy na xarnu bi Serigne Fallilou yàlla na am li nii mébét ci nun te nu am li nii mébét ci moom te yàlla na am yi sët yu gën a gëm waa xarnu bi